dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah, Macky Sall tànn na Amadou Ba de lii la yéene kaay yu bare bari xëy xamal ñu ci seen xët yu njëkk ci altine ji fukki fan ak benn weeru septembre atum 2023 réew mi ne Macky kay dafa dëggal Amadou Ba premier ministre bi nag li koy xaar bëri na gannaaw tànneef gi ndax dajale ñi tasaaroo ci biir Benno Bokk Yaakaar loolaay liggéeyam bu njëkk liggéey biñ ko dénk nag di gàddu drapeau Benno Bokk Yaakaar ci élection bi nu dëkkmal la cay dooleem réew mi ngi koy jàngat fa mu ca néewee doole itam réew mi quotidien dikk na ca nu mu gën a yaatoo lataa muy dellu si ci kàddu yi El Hadji Amidou Kassé yëkkati ci plateau réew mi TV lataa ñuy fësal tànneefu Benno Bokk Yaakaar moom kat tàmbali woon naa sax joxe misaal ya ndax ku déglu woon Amidou Kassé bu baax a baax daa xam ni Macky Sall Amadou Ba mii lay tànn bu nu ko tànnee ba nuppi nag El Hadji Amidou Kassé nee na candidat booba la koy tax a am ndam mooy dajale ñëpp waaye itam xool lii njariñu ñëpp bañ a xool njariñal boppam kot Aly Ngouille Ndiaye moom mott la def ci gouvernement bi samedi ba nu ne Amadou Ba la nu tànn fa saasa la tekki ndombal tànkam ci gouvernement bi dal di ñaanalanteeg président Macky Sall mooma ci biir Vox Populi ma ngay wax li waral mu tànn Amadou Ba nee na dafa xarañ ci wàllu liggéeyam jaar-jaaram itam mucc ayib li mu jot a jiite ci réew mi itam ku ci sukkandiku daa ko tànn waaye Amadou Ba ci jëmmi boppam nit ku woyof la mën a déglu te mën a dajale Macky Sall nee na lii moo waral ma tànn Amadou Ba waaye nag tànneef la gu ma déggoog ñëpp mbaa ñi gën a bari ndax waxtaan ak ñëpp moo ma indi ci tànn Amadou Ba Le Soleil ne waxtaanu ñaari weer moo indi président Macky Sall mu daal di tànn Amadou Ba mu war a doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal la waral tànneef geeg fi ko président Macky Sall teg Moustapha Niass ma ngi koy xamle ci biir yéenekaay bi di Le Soleil yéenekaay bi di Le Regard gis ne Benno danoo bokk yaakaar Amadou Ba lii quotidien jàpp ne Amadou Ba lu mu am tey ci biir Benno Bokk Yaakaar muñ moo ko may ndax lu ne dégg na ko lu ne itam gis na ko fa Amadou Ba moom la Macky Sall samp muy mbërëb Benno Bokk Yaakaar ci élection yi nu dëkkmal Sud Quotidien mi ni ko xamal ci xëtam gu njëkk mag nu fay xamal itam ni Aly Ngouille Ndiaye moom tekki na ndombal tànkam Mame Boye Diao moom ëllëg la Yewwi Askan Wi ndax ca lay wax li mu nar Amadou Mame Diop Diouf Sarr ñoom naru noo def lenn lu dul topp ci ginnaaw ki président Macky Sall tànn buñ sukkandikoo ci bés bi le jour wuuteeg Mame Boye Diao mi fippu Abdoulaye Daouda Diallo moom patt la maye niki Boun Abdallah Dionne mi président Macky Sall di dalal tey ci audience Abdoulaye Daouda Diallo itam Macky Sall dana ko dalal tey buñ sukkandikoo ci Vox Populi Abdoulaye Daouda Diallo mooma La Tribune nee na ma ngay waxtaan ak ñooñam de te bu ñu mayewul ci taxawal APR authentique la jëm maanaam ber daaray boppam La Tribune jàpp ci ne kon Benno tasaaro la gën a jege fi mu ne Walf Quotidien mel ni ku naan ko tas na ba nuppi ndax révolte fippu ma ngay gësam coalition présidentielle bile Mimi Touré ci bile yéenekaay di woo Amadou Ba ci débat public maanaam toog jàkkaarloog askan wi di wax ñëppi dégg 24 heures ne kon Mimi Touré tëkku na Amadou Ba mooma L'Observateur gis na ni dañu ko xàllal yoon jëm ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal yéenekaay bi del si ci jaar-jaaram la ko mën a may ndam ak la ko mën a xaañ moom Amadou Ba min ne ay waxam bariwut ndax liggéey doongu la xam technocrate la ñu bari itam gis ne Amadou Ba ku sedd la waaye enquête nee na waajuta sedd miir sedd la ndax Amadou Ba mi ku mën a yëngal gësam la foodu nii la ko yéenekaay bi tuddee ñaar fukki weer ak ñeent yi nu weesu nag yombutoon ci moom ndax jaar na ci lu mitti waaye dafa xuus jàll ba yegg si tey ci ñu tànn ko mu doon mbërëb Benno Bokk Yaakaar ci élection bi nu dëkkmal tànneef googa ñeel Amadou Ba yor bi gis ne lu garaaw la waaye li garaaw dëgg Ibrahima Bakhoum nee na mooy Amadou Ba ña koy xeex mooy ay farandoo Ousmane Sonko bi di Khadija Mahécor Diouf moom ma ngay woo Amadou Ba ci mu jàkkaarloog nag mbërëb Pastef bi mbërëb coalition Alpha Thiam 2024 moom nee na anti système la système bi ci boppam la fi bëgg a jëlee moom njiital Force Nouvelle mi nu tabb mu doon candidat wu coalition Alpha Thiam 2024 ci njeextalu ay bés bi laas nee na bokk na ci li mu diggee génne détenu politique yi Ousmane Sonko rawatina Macky Sall ba wa jamono am ndam lu rëy ndax Union africaine dugg na tey ci G20 te lu ji njaak Macky njaak ndax moo ko liggéey buñ sukkandikoo ci laas libération ne li jara wax kay mooy sunu ndaw yi jël gaal yi wutali bitim réew juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett yegg nañu ci ñaari fan yi nu weesu juróom-ñeenti gaal lanu jël ñu bawoo Sénégal wutali Espagne buñ sukkandikoo ci libération mi ne diggante samedi ak dimanche lanu leen wàllu fukki soxna ak juróom ak fukki ndaw ña nga woon ca yooyele gaal libération jóge ci géej gi wutali Maroc nenu ñaari junneeg fukk ak ñaari nit ñoo faatu benn doomu Sénégal bokk na ca Sénégal mooma nag ma ngay waajal ay équipe de secours ngir ñu dem wàllu Maroc nanu ko defee woon ca Turquie ci biir L'Observateur ay doomi Sénégal yi mucc ci suuf sa yëngu ca Maroc di nettali na leen yëf ya gësamee ak tiitange lanu àndaloon yéenekaay bi del si ci jaar-jaaru doomu Sénégal ba ca loru réew mi quotidien nañu ñooñu loru ci suuf sa yëngu ca Maroc moo waral CAF jël dogalu boole 1 minute de silence ci éliminatoire CAN yi maanaam benn simili boo xam ne ñoom la ñu cay fàttaliko ak di leen ñaanal ñu des ci réew mi quotidien mi del si ci jongante bi doxoon diggante Sénégal ak Rwanda te mujjee ci Timbo ku ni benn bal Pape Bouna Thiaw di réccu but bi may waa Rwanda ñu dal di égaliser Mahrez ak Sadio Mané booba jamono seenu kujjee di wéy ci gëti stade sunu lamb moom gis rëk-rëk ci sala ba yoon ndax Franc ma ngi koy rëbbee boor bi beneen boor
ndaw yi ci làmb ji moom rek la ñu teg gët waa ji moom daa mel ni xoolul woon fenn tegul woon gët keneen ku dul soxna si mu nekkaloon la tribune nañu ndaw sa mu doon génnal keroog ba mu ni ko nanu bàyyante paaka la jël teg ca put ba rek dawal kër Mbay Fall la xewee yendu leen ak jàmm. AGT News.